أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما ومشقوة حتني يا عليم واجعل فؤادي مجنة علوم وكل يعصم من التمليك وضرر الشيطان والملوك وضر ما خلقته أو تخلق يا خير من يعصمني ويطلق يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi am mbégte kontaan bu yaatu di ñëwaat ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi comme ni ko baaxee amale su bëgg jot tey jii nag incha allah ñu fas yéene dooraat liggéey bi kuwéer rek liñ ko baaxe woon day fan yëpp rek kon su ko defee tey yóbbal bi ñu ci indi muy lu amal solo fii day wax ni الصوم في الشريعة الإمساك عن الأكل والشرب وما كنحو الجماع من تحقق طلوع الفجر إلى غروب day wax ni woor ci sariya mooy nga bañ a lekk bañ a naan ak lu mel noonu lépp li nga xam ne day yàq ko ni ki jaxasoo góor ak jigéen li tàmbalee fi jant bi fenkee ba karam yi so mu ne loolu de mooy koor ci wàllu sharia mu ne wa fil xaqiqati atanadduh an mujibaati daa il qalbi al mutaalliqaati bi wa bil xawaasi al xams mu ne nag bu dee nag koor ci xaqiqa mooy nit ki set ci lépp loo xamante ni day waral jàngoro yi xol lu ca aju ak lépp loo xamante ni dafa aju ci xol wala dafa aju ci cër yi mooy lépp loo xamante ni mën naa indi jàngoro yi xol te aju ci xol bi ci moom ci boppam wala mu aju ci juróom mi ni yége moo xam lu ñuy dégg la mbaa lu ñuy làmb la mbaa lu ñuy fontu la mbaa lu ñuy gis la mbaa lu ñuy dégg lépp loo xamante ni rek mën naa indi jàngoro yi xol nit ki day fexe mu daal cee set wicc mu joxe misaal kal kibri wal xasadi wal kadibi wal xiibati wa axawaatiha mooy nag lu ci mel ne rëy ak soxor ak kañaan ak wax lu dëgg waaye ak tamit jëw kon yii ay jàngoro yoo xamante ne jàngoro yi xol la ak yu ni mel mu ne nag wal futuuru fil awali bi mufsidaati yi faqat mooy nag boo bëggee xam lan mooy dokkoor ci sariya mooy nga def leen ci yi koy yàq mooy nga lekk mbaa nga naan wala nga jaxasoo wala nga wax def lenn ci nga xam ne sariya jàngale na kat lii mooy yàq koor léegi nag mu dem ci ñaareel bi wa fi thani bil israari mooy nag bu dee léegi li yàq kooru xaqiqa mooy nga woy ca bàkkaar yi maanaam nga am kiñaan woy ja ngay jëw woy ja ngay wax lu dëgg woy ja wa qawluhu radiyallahu anhu wa nafaana allah bihi at tasawufu kulluhu fi lxibs al anfas ay dabtuha an mudiya fi ma la yaani al mara mooy nag tasawuf daal léppam mu ngi ci contrôler sa bakkan waaye sàmm ko waaye nga réglé ko ci lan mu bën a wëy ci loo xamante ni amul ko benn njariñ loolu daal moom mooy tasawuf summa qaala ahlul xaqiqati laa yaxrujuuna an sharia an xaddi shariati wa in bada laka minhum maa yusbixu xilaafa dalika li annahu laa yataxaqaqu illa bishariati mooy nag waa ahlul xaqiqa ñoom de duñ génn mukk ci limiti sariya yi donte mën na laa nuru lu mel noonu ndax kat ñoom luñ bëgg mënuñu ko am mukk ci du dinoo tënku ci sariya bi mu waxee loolu nag ba noppi ma daal di jàng aaya bi wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasba kon loolu di lu am solo kon xam naa ngir njëkkante maanaam sàmmante waxtu wi te ñuy taxawal foofu di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñu woor ci jàmm ci bismillahi rahmaani rahim te ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nañ suñu borom nangu suñu jëf